بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين sant suñu boroom ci may gim nu may nu fekkee diggu weeru koor ñaan suñu boroom mu tawfiixal nu ba ñu mën a dundal ay bëccëgam ci koor ak lu jàppandi ci xeeti jaamu yàlla dundal ay guddeem itam ci ay taxawaay ak ci jàng alquran insha allah ni ñu xamee ne koor weeru alquran la di borom bi ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan borom bi muy xamle weeru koor daf ne mooy weer wi nga xam ne ci lañu wàcce alquran itam li tax ñu wàcce ko mooy mu jubal nit ñi wan leen aw yoon leeralal leen ak njub bañ xàmmee ko ak ndëngte rànjat leen dëgg bañ xàmmee ko ak neen kon weeru koor su ñëwee war nañoo gën a dëgëralaat suñu digganteeg alxuraan ci nii ñu koy jànge ñu di ko déglu waaye itam ñu di ko settantal di jéem a tegtaloo ci ak njubam moo tax kon ci biir koor gi insha allah am nañu yéene di amal ay jotaay yoo xam ne majaalisu ramadan dañ koy tuddee jotaay yi ramadan di ci nafar melokaan yi nga xam ne ku gëm yàlla moo war a nekk ci yow ndax koorkat suñu boroom tabaraka wa taala ñi nga xam ne ñoom la ko farataal ci ñoom mooy ñi gëm yàlla ci aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett suratul baqara dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu dafa woote yaa ayyuha woote la bu mat sëkk boo xam ne ku ñu ko wax rek war ngaa taxaw déglu war ngaa taxaw geestu bu fekkee woote ba ci yow la jëm mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen kon ñooñu lay waxal ne kutiba alaykum farataal nañu ci yéen kon ku duggul ca amanoo ja ngëm ga bokkoo ci bu ne woon farataal nañu rek kon dañoo mel ne da ko yëgal ñooñu waaye ñam woowutit ci lañ bokk waaye daf ne yéen ñii ma woo yéen laa farataal ci yéen koor kutiba alaykumu siyam kon nag nit ki bu ñu woote ab woote rek nga raaxaloo ca woote ba daldi ñëw te fekk na boo demee bokkoo ci ñu ñu woo loolu kat kon bu boobaa la tax ñu woote mën nga faa nekkandoo ak ñamoom woote ba jóge fa te doo ca jariñ ndax ñooña fa ñu toll ba mën a dékku lañu leen di doyee ca woote ba yow mën a am tollu woo fa masalan buñ ne woon yéen médecin yi yéen la ñuy defal formation bii
wala séminaire bii yow doo médecin waaye nga daal cee raaxaloo daal di dugg ci seen biir man ngay fekkee la ñuy wax di fekkee la ñuy jàngale ba mu jeex waaye doo fa jële dara ndax da ngay fekkee waaye doo dégg doo xam la ñuy wax ndax sam njàng moo fa yëggut naka noonu ci koor métier beneen bu mën a doon rek bu ñu ko woote woon ndax formation bu ñu leen di defal ña ko teg ci kaw la ñu xam ba noppi maanaam koor gi ñi ngi ko teg ci kaw ñi gëm yàlla ba noppi maanaam kenn du ñëw ci biir koor gi di fa wut ngëm waaye da nga ko fay indaale doore damay woor ngir ma gëm yàlla déedéet da ngay gëm yàlla ba noppi doog a mën a woor doore damay ñëw ci formation bii ngir ma nekk médecin déedéet da nga koy nekk ba noppi doog a ñëw nag ci formation boobu ñu leen di defal muy loo xam ne dalay dolli kon koor dafa ñëw di dolli waaye ñëwul di tàmbali dalay fekk nga yor ngëm ba noppi mu ñëw di dolli ngëm googu li ñuy tuddee renforcement de capacité moom lay def ndax doomu aadama ni ko borom bi tabaaraka wa taala bindee day def lu mu nekk ab diir rek day mujj miin loola bu ko miinee itam yitte jam ko joxoon ak farlu gam ko joxoon day mujj di wàññi ko moom la borom bi ne wala qad aidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu azma loolu ña ko doon ca kii cosaanul nit muy aadama alayhi salaam suñu borom nee na diggante woon naa ak moom dik ko ne ko defal lii bul def lii waaye ab diir rek mu fàtte loola mu fàtte la mu waxante woon ak boromam loolu nag day dal nit moo tax même bu ne ab jullit laa itam day mujj bu ci yàggee day mujj tur wa rek a fay mujj des waaye melokaan ya day mujj woyof ci moom doomu adama lu muy doog a dugg da ciy sawar lool daf ko yitte lool moom lay waxe moom lay doxe waaye bu yàggee tuuti ngay gis muy wàññi nam ko doon waxe ak nam ko doon yittewoo yàlla binde noonu doomu adama ndax it àdduna dafa metti te bari ay nattu moo tax yàlla defal doomu aadama mu man di fàtte ak di dépenser ndax naqar yi fi am ak tiis yi bu fekkoon ne kenn du ko fàtte kenn du ko miis kon dundub doomu aadama du neex léegi mu am bis boo xam ne bis boobu su fekkee ne tiis wam ca yëg ak naqar wam ca am moo continuer ak moom kooku kon ab dundam du neex moo tax suñu borom defal doomu aadama nag loo xam ne lu mbir tar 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 bu yàggee tuuti rek daf koy daldi miis lu ab dundiin metti metti itam bu yàggee tuuti rek daf koy daldi mën a dékku ñi ne ci barab yu xat coono yoo xam ne ku fa dugg da nga naan fii moom du ma fi mën a am ñaari fan waaye bu fa yàggee tuuti rek day mujj miin nga fekk ko muy waxtaan di ree te ba mu fay dugg mën naa am daf ne woon cell fi benn barab bu ñu ne ko lekkal du lekk du nangoo tëdd waaye bu ñu ko bàyyee tuuti rek yooyu mu doon gàntu yépp da koy mujj bàyyiwaat delsiwaat di lekk ka tëdd ka waxtaan loolu yàlla moo ko bindee doomu aadama waaye nag loolu dafa ëpp a feeñal nag ci jaamu yàlla moom ëpp naa feeñal dem ba la nga ca doon wattandikoo too ko léegi la nga sawaroon tayal nga ci léegi loolu moom baaxu ci moo tax nag koor bu ñëwee at mu nekk suñu borom defal bindee fii weer woo xam ne bu ñëwee dañ leen di dugalaat ci ab lal ñu tàggatuwaat loolu sax ci métier yépp gis ngeen ko ñu koy def jàngalekat yi léeg-léeg ñu woo leen ay séminaire médecins yi noonu bépp corps de métier kenn du leen ne jàng nañ métier mi mën nañ ko rek nañu continuer déedéet toujours dañ leen di indiwaat di leen ko wanaat di leen ci dolliwaat ngir lañ xamoon bañ a wàññi ko lañ ci jublu mooy téye la fa nekkoon ndax léeg-léeg sax dara du ca dolli ko waaye day téye la fa nekkoon rek kon nag moo tax ñu bëgg a jagleel jotaay yooyu melokaani ñi gëm yàlla yi suñu boroom tudd ci alquran ba nit ki mën a xam ne kat ndekete bokk na ci ñi ñu woo ci koor gi bokk na ci ñi ñu woo bu yëgee melokaan yoo xam ne ñi wax nañ ne ñi ñu woo nii la ñuy mel te melul noona mu gaaw mel noona balaa koor gee jeex bu dul loolu kat man ngaa woor ba koor gi jeex te lañ waroon a jële ci koor doo ko fa jële
li muy tekki mooy da nga bokkul ca ña mën a woor ñi mën a woor mooy ñi gëm yàlla yaa ayyuhal lazina amanu ñoo mën a woor résultat bañ cey jële muy la'allakum tattaquun ngir ngeen ragal yàlla ña ko cay mën a jële mooy ñi amoon amanu gëm yàlla kon nag yàlla na nu borom bi tabaaraka wa taala defal tawfiq ba ñu bokk ci ñooñu nga xam ne ñoom la woo farataal ci ñoom koor lam ca waxi ne moom lañ ca war a jële itam muy ak ragal yàlla